xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ñu doore xibaar yi ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy wax daal di wax nag daal lu jëm ci mbirum ASECNA bi ñu daal koy intégré ngir nag mu daal di porter la souveraineté aérienne africaine. moom premier ministre biir Ousmane Sonko daal day def nag am mise en avant vendredi ci Dakar importance bu stratégique bi nga xam ne ASECNA daal na koy am ci développement du transport aérien yi africain mu daal di nag fàttali organisation régionale boobee daal nay imposer comme ab pilier de la sécurité et de la coordination des espaces aériens du continent en ouvrant la 76e session des comités des ministres. waaye ba tey moom mi ngi insisté bu baax a baax ci am solo goo xam ne am na solo ngir état membre yi ñu daal di renforcer davantage coopération yi nga xam ne dañ koy am nag daal waaye daal di consolider am modèle de gestion collective boo xam nag daal dina résister bu baax a baax au bouleversement politique et économique depuis sa création muy invité nag les ministres yi nga xam ne nag ñoom ñooy aborder ak sérieux l'examen des nouveaux plans d'orientation stratégique et du plan de services équipement deux instruments majeurs ngir nag ñu daal di moderniser infrastructure yi waaye tamit daal di maintenir l'ASECNA bi ci ab dynamique d'innovation ak ci côté nag daal moom ci côté ki nga xam ne moo di président du comité des ministres Fatima Gougouni Wadiya daal dinay fàttali nag daal l'agence bi nag dafay demeurer nekk ab exemple coopération continentale depuis plus de 6 décennies maanaam kon lu ëpp kon 60 ans daal di souligner nag daal ci session boobee di xam ne nag day représenter ab occasion décisive ngir nag daal di adopter ay ambitions aux défis technologiques waaye tamit ab opérationnel de la prochaine décennie. Plainte controversée, l'UMS daal di dénoncer ab manœuvre isolée boo xam ne daal daan na viser Idrissa Diaby. l'union des magistrats sénégalais daan na réagir vendredi ci ab plainte boo xam ne Maître Moussa Bocar Thiam moom moo ko daal di déposé contre le président du collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier Idrissa Diarra. ginnaaw vérification l'UMS nag daan nay affirmer que ni amul benn membre bu entourage juridique bu Farba Ngom boo xam ne nag daal daan nañ koy consulter te initiative bi nag daal nekkul loo xam ni ab jugewul ci ki nga xam ne moo di intéressé bi nii si ses avocats même de l'organisation bi nag daal di xam ne ni ab démarche la ñu jël nag ngir daal di isolé ki nga xam ne nag daal moo di Maître Diarra boobee te amul benn fondement procédural loolu nag daal la daal di xam ne bare ñoom UMS mi nag daal ñu ngi jàpp ni plainte boobee dafay porter atteinte à l'intégrité d'un magistrat waaye nag daal ba tey loolu li ñuy xam ne magistrat nag boo xam ni bu am réputation professionnelle bu baax la waaye nag ñoom ñi accusé Maître Moussa Bocar Thiam moomee nag daal di wax ni moom mii dafa transgresser les règles élémentaires de sa profession maanaam kon règles élémentaires yu profession bi nag daal moom mii daf ko daal di jéggi waaye ñi ngi condamné fermement li nga xam ne considéré nañ ko comme ab acte irresponsable daal di annoncé nag l'ouverture des démarches visant à obtenir des sanctions conformément au texte qui encadre la profession judiciaire. mbirum 125 milliards yi Racine Sy daan nañ koy convoqué ngir ab interrogatoire décisif. Mamadou Racine Sy président du conseil d'administration de l'UPRES moom mii day dina ko diglu le 28 novembre 2025 le magistrat en charge des instructions financières moom mii moo ko war a diglu audition boobu nag daal dina am ci cadre l'enquête liée à la vaste dossier des 125 milliards mis au jour par la CENTIF. ci mbir moomee nag daal homme d'affaires bii di Tahirou Sarr Farba Ngom ñoom ñi bokk na ci ñi nga xam ne nag daal ci principaux mise en cause yi lañ waaye ci loolu buñ sukkandikoo ci réquisitoire bu parquet bi mu daal di daté 4 février 2025 Racine Sy mii day ñu ngi koy topp ngir nag des faits présumés d'association de malfaiteurs et blanchiment des capitaux et abus des biens sociaux portent notamment sur le montant évalué de 797 millions de francs CFA. loolu nag daal nekk ab étape boo xam ni ab phase clé la ci avancement wu boobu lépp dossier. le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii day mi ngi kontaan ci excellence bi nga xam ne 14 universitaires sénégalais daan nañ koy def ngir nag accéder ci haut rang de maître des conférences agrégées. le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nañ féliciter les 14 universitaires sénégalais récemment admis au grade de maître des conférences agrégées à l'issue de la 22e édition concours d'agrégation des CAMIS bi ñu organisé woon à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. lauréat yooyu nag daal mbokk ci ay disciplines yoo xam ne nag daal ay disciplines yu am solo waaye tamit ci wàllum science économique ak droit waaye tamit ci wàllum science politique ak histoire ay ñu daal di nag nekk ñoo xam ne ko représenté woon nag institution yi nga xam ne fa lañ jóge woon moom chef d'état bi nag daal di wax ne ab étape bu am solo la ci rayonnement intellectuel du pays moom le président daal nay encouragé nag daal nouveau agrégé yooyu daal di renforcer
renforcer seen production scientifique africaine waaye daal di orienter leurs travaux vers des révélations porteuses pour nag daal continent bi waaye daal nay nag également souligner am solo gi nga xam ne daal seen contribution am na ko solo ci wàllum développement national bi waaye daal fàttali recherche yi nga xam ne daal dafay nekk di doon nag moteur bi nga xam ni mooy moteur essentiel ngir na daal di consolider li nga xam ne moo di autorité académique du Sénégal waaye tamit stimuler l'innovation. Transfert à l'hôpital Khadim Ba daan nay rejoindre Farba Ngom kon ca pavillon spécial di Dantec le dirigeant de l'OCA Afrique Khadim Ba moom ñi daan nañ koy admis au pavillon spécial de l'hôpital La Dantec ab unité réservée aux détenus nécessitant une prise en charge médicale incompatible avec la détention maanaam daal kon koo xam ni kon yow mii dañ laa war a saytu sa wàllu wér-gi-yaram te sa wér-gi-yaram mayu la nga nekk kaso waaye nag moom mi daan dafay fekk kon Farba Ngom mi nga xam ne jamono ji fa lañ ko hospitalisé woon ba tey bu ñu sukkandikoo ci libération Khadim Ba moom mi daan nañ ko incarcéré woon le 4 octobre 2025 ginnaaw bi nga xam ne nag daan nañ teg ci kawam ay soupçons yu rëy rëy moom homme d'affaires bi ñi ko doon toppee importation non déclarée maanaam ay importation yoo xam ne kon déclaré wu ko ci lu toll ci ab somme bu toll ci 63 milliards de francs CFA waaye nag daal ak rapatriement de près de 44,6 milliards de francs CFA malgré gravité et accusation yi yëpp nag daal moom mi daan nay sàkk woon ab mise en liberté provisoire boo xam ni daf ko sàkk woon ci justice nag daal di koy mujjee gàntal boobale mbir 5 bis ciel chargé et fraîcheur annoncé l'ANACIM alerte sur un week-end au climat inhabituel l'ANACIM ñoom ñi day ñi ngi prévoir ab changement notable des conditions météorologiques entre vendredi soir ak dimanche ñi ngi wax na daal ab couverture nuageuse dense qui s'étendra progressivement sur l'ensemble du pays. Les régions du nord et de l'ouest seront les plus exposées à des faibles pluies, notamment de samedi jusqu'au début de la journée de dimanche. Les localités de Louga, Saint-Louis, Podor, Linguère, Matam, Mbour, Thiès, Dakar et Diourbel figurant parmi les zones les plus susceptibles d'en serrer les premiers coups, tandis que le reste du territoire pourrait également connaître quelques précipitations isolées kon daal mën nañoo jàpp ne ay taw yu sew sewaan mën naa am ci dëkk yooyu nga xam ne tudd nañ ko bu sukkandikoo ci l'ANACIM mu nekk nag ay taw yoo xam ni taw la yu ndaw yuñ mën a nemmeeku akob sedd boo xam ne dina ko def Cheikh Bara Ndiaye déposé na ab plainte contre Maïmouna Ndour Faye ginnaaw ba Maïmouna Ndour Faye annoncé ne moom mii dina yóbbu Cheikh Bara Ndiaye ca yoon ci ay kàddu yu Cheikh Bara Ndiaye génn daal koy xamle nag daal Maïmouna Ndour Faye mii daf ko daal di Maïmouna Ndour Faye mii Diomaye jox na ko passeport diplomate Maïmouna Ndour Faye mii ak Birane Ndour ci ay conseils yu Diomaye lañ bokk Maïmouna nag daal di def publication xam le ni Cheikh Bara daal li mu wax du dëgg te dafa am licence wax du dëgg te moom mii dina yóbbu ci yoon Cheikh Bara Ndiaye nag xëy na yóbbu ci yoon Maïmouna Ndour Faye daal di wax nag ni moom mii kon déposé na plainte contre Maïmouna Ndour Faye ngir diffamation injure publique ak li nga xam ni kon moo di menace yooyu bokk na ci li nga xam ni moom la Cheikh Bara Ndiaye jàpp ni moom la Maïmouna Ndour Faye daal di def comme délit waaye tamit daal di koy jëmale ci moom moo tax mu daal di yóbbu Maïmouna Ndour Faye kon ci yoon. di leen jox dig daje ba nekk incha allah di ñaan ngi dem na suñu chaîne activé ko notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen